الخبير بعباده فطر الأعضاء فأحكمها وخلق الجوارح فأتقنها فله الحمد على ما أولى من النعم ودفع من النقم والصلاة والسلام على خاتم أنبيائه وأكرم رسله نبينا محمد وآله وصحبه وأتباعه. إخوة الإيمان، الخطبة في أهمية القلب واللسان بين أعضاء الإنسان وبيان العلاقة بينهما. ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne lépp luy xereñte ci moom la daje, waaye mooy ki bind ay jaamam gën a xamit ay jaamam. yàlla moomu moo bindal doomu aadama ay cër def ko ci jëmmam ji, mu xereñe lool ni mu binde cër yooyu, ci benn bu nekk ni mu war a toll mu toll ni fi mu war a nekk mu nekk fa. àdduna du yàgg ba nit wax ne cër bi fi ko yàlla teg placé wu fa, bët fi ko yàlla teg waru fa woon a nekk, wala ni mu toll warul ni woon a toll, dafa waroon a rëy, wala mu ne bopp ni ko yàlla binde nii wala nele, wala ñu dund ba doomu aadama yi découvrir ne vraiment am na cër bu nit waroon a am te amu ko. loolu du mos a am. dañuy jékki kay am lu ñu xamul woon luy njariñam ak lu tax yàlla defal ko nit, ñuy dund ba gis ne ndeke loolu nit mënu ko woon a ñàkk. ñu ne kon ndeke lii moo taxoon lii yàlla def ko fii. ma wax ne buur boobu ñu ngi koy sant ci matam, di ko tagg ci ay xéewalam, di ñaan yàlla na yàlla def salaatu ak salaam ci ki nga xam ne moo tëj buntug nubuwa te gën ci ay yonentaam, muy sunu royukaay ba, sunu soppe ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk jullit ñi, sunu xutba tey mu ngi aju ci ñaari cër ci doomu aadama, muy làmmiñ ak xol. ñu bëgg a leeral ci xutba bi solo bi ñaari cër yooyu am solo ci doomu aadama, waaye itam ñu leeralaale relation ak jokkaloo bi nekk ci diggante ñaari cër yooyu. mbokk jullit ñi, lii di làmmiñ ak xol, li cëri doomu aadama yi di bari yëpp ñoom ñaar ñooñu ñoo ci gën a am solo. looloo tax yàlla subhanahu wa taala bi muy lim xéewal yi mu defal doomu aadama mu boole ko ca, mu wax moom subhanahu wa taala ci xol ne huwa allazi anshaakum wa huwa allazi anshaa lakum sam'a wal absaara wal afidata qalilan ma tashkurun. yàlla moo leen bind, waaye mu xam ne di ngeen soxlaa dégg, mu defal leen dégg-dégg. di ngeen soxlaa xool pour xam fi ngeen di dem, yàlla defal leen ay bët. mu ne waaye di ngeen soxla nag ay xol yoo xam ne lu bari ci seen dund ci lay dépendre. nee na yàlla defal leen xol. mu boole ci xéewal yi mu defal doomu aadama ci jëmmam muy xol boobule. mu wone loolu wone am soloom. ci làmmiñ yàlla tudd xéewal ga, mu ne xalaqal insaana allamahul bayaan. yàlla moo bind doomu aadama, waaye moo ko defal xéewalu mu mën a wax ay soxlaam ci làmmiñ bu mu ko defal. yàlla li maat xéewalu làmmiñ ne alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayn. est-ce que du man yàlla maa defal nit ñaari bët yu muy xoole, waaye defal ko nag làmmiñ bu muy waxe, boo xam ne dafa ànd ak ñaari tuñ yoo xam ne ñooy ànd ak làmmiñ bi pour araf yi di génn, nit ñi mën a déggante,
ku nekk xam li sa morom di wax. ma wax ne solo bi ñaari cër yooyu am solo moo tax yàlla di ko lim suy lim xéewal yi mu defal doomu aadama. ñu wax itam ci xikma ci waxu borom xel yi ñu ne nit du lu dul ñaari cëram. nit yépp boo ko xoolee du lu dul ñaari cër, xolam ak xelam bi muy xalaate ak làmmiñam bi nga xam ne ci lay waxe. nee na ñaar yooyu ñooy nit. looloo tax keneen wax ci borom xikam yi ne nit daal boo ko seetee lisaanul fata nisfun wa nisfun fuaaduhu walam yabqa illa suurata lahmi wa dami. mu ne nit su taxawee jëmmam nee na boo génnee xolam ak xelam génnee làmmiñam nee na dara desatu fa lu dul yàpp ak deret bu taxaw, ndax ñaari cër yooyu mooy ñaari cër yi gën a am solo ci nit. ñu wax ne benn boroom xam-xam am ñu koy boole sax ci yonent yi muy Luqmaan, dañ koo wax ne indil ñu ñaar yi gën a am solo ci luy dund. nit ca la, xar ca la, nag ca la, leneen. nee na mu dem rey am xar jël xol bi ak làmmiñ bi indil leen. biñ ko nee indil ñu ñaar yi gën a baax ci liy dund mu jël xol ba ak làmmiñ bi indil leen. ñu ne ko demaatal nga indil ñu ñaar yi gën a bon ci lépp luy dund am ruu, mu demaat indi xol ba ak làmmiñ ba. ñu laaj ko mu ne ñaar yi bu ñu baaxee ñoo gën ci nit, waaye suñu bonee it ñoo gën a yées ci nit. loolu yépp di wone solo bu ñaari cër yooyu am solo ci doomu aadama. léegi nag ñaari cër yooyu dañoo am jokkaloo bu nekk seen diggante ñoom ñaar, relation bu dëgër boo xam ne nit bu ko xamee dina baaxal ñaari cëram yooyu, defar leen, jëmmam yépp defaroo ca. waaye su xamul jokkaloo bi nekk ci diggante làmmiñ ak xol ak ni ñu amee solo, ñoom ñaar ñooñu danañ yàqu bon. su ko defee jëmm doomu aadama bi yépp yàqu bon, dundam àdduna yàqu, àllaaxiraam yàqu. mbokk jullit ñi, bokk na ci jokkaloo bi nekk diggante làmmiñ ak xol ak niroo bi ñu niroo ak relation bi nekk ci seen diggante, mooy benn bu nekk ci ñaari cër yooyu lislaam def caa aj mbaaxu nit wala bonam. ci benn bu nekk ci ñaari cër yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne alaa wa inna fi ljasadi mudghatan ida salahat salaha aljasad wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalb. mu ne na ngeen xam ne ab cër a ngi ci nit boo xam ne soloom bi mu am solo tax na cër boobu bu ko nit defaree mu baax, nee na lépp nit kay baax. waaye cër boobu bu bonee lépp nit kay bon. ñu ne ko cër boobu ban la yonent bi? mu ne mooy xolam. loolu la yonent bi wax ci xol. déglul li mu wax ci làmmiñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci làmmiñ ne ida asbaha ibnu aadam fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaan fa taqul ittaqillaha fiina fa innama nahnu bik in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. mu ne saa yu nit xëyee cëram yi ko yàlla bindal yépp dañuy bóof wër làmmiñam ne ko yow làmmiñ xëy nañ ci jàmm ak salaam, waaye ñun ñu ngi lay ñaan ñun cër yi nga ragal yàlla ci ñun, ndax ñun cër yépp ci yow lañ dépendre. soo baaxee nga wax lu rafet, nga wax dëgg, nga wax lu jub tegu ci siraatal mustaqim, ñun cër yépp dañuy wommatu ànd ak yow tegu ci siraatal mustaqim. waaye soo wàcceew yoon yow làmmiñ ci fen ak jëw ak wax lu araam ak dugg ci la sa yoon nekkul, nee na ñun cër yépp itam ci yow la ñuy dépendre, dañuy wàcc yoon. kon làmmiñ ak xol ñoom ñépp lislaam aj na mbaaxu nit ci ñaar yooyu, benn bu nekk ci ñaar yooyu. mu ne xol
su baaxee lépp nit baax ci kawam ba ci suuf su bonee lépp nit bon ci kaw ba ci suuf mu ne waaye làmmiñ itam cër yëpp moo leen jiite ci anam boo xam ne saa yu xëyee dañu naan làmmiñ ci yow lañ dépendre suñu bëggee baax te juboo suñu bëggee baax te baaxoo duñu mën a baax kon na nga ragal yàlla ci ñun nga xool li ngay wax nga xool ca la ngay yëngatu yow làmmiñ ñaari cër yi niroo nañ am relation ci tomb boobu ci beneen tomb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wékk daa aj ngëm yàlla nit ci ñaari cër yooyu di làmmiñ ak xol lii di ngëm yàlla nit ab matam ab mbaaxam yonent bi da koo aj ci ñaari cër yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yastaqimu imaanu abdin xatta yastaqima qalbuhu wala yastaqim qalbuhu xatta yastaqima lisaanuhu mu ne doomu aadama ngëm yàllaam du mat ngëm yàllaam du toog ci xolam nee na lu dul xolam baax xolam jub xolam rafet mu ne waaye xol du mën a baax jub rafet lu dul làmmiñ jub dëggu di wax lu baax kon pour nit ki ngëm yàllaam mat fokk xolam rafet baax pour xolam rafet baax fokk mu xool li muy wax ci kàddoom ci làmmiñam loolu beneen jokkaloo la ci diggante xol ak làmmiñ ñetteelu jokkaloo bi mooy li nekk ci biir xol toog fa ci làmmiñ lañ koy xame làmmiñ daa mel ni xol bu doon cin làmmiñ mooy mbattu li nga xam ne mooy tibbe ci biir cin la di ko génnee ci biti amul lu mën a nekk ci xolu doomu aadama tey dëgg ne fa lu dul dana mos a feeñ ci ay kàddoom maanaam kon bokk na ci jokkaloo bi am diggante xol ak làmmiñ mooy ci làmmiñu nit ñaare ak ci xar kanamam la ñuy xame li nekk ci biir xolam Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu daa wax ne maa asarra ahadun sariratan illa azharaha allahu azza wa jal ala safahaati wajhihi wa falataati lisaanihi amul dara lu nit di nëbb ci xolam lu dul lu mu yàgg-yàgg dana mos a feeñ ci xar kanamam wala mu feeñ ci ay kàddoom Yahya ibnu Muaz dafa wax ne alqulubu kalqudur wa alsinatuha magaarifuha fanzur ila rajuli hiina yatakallam fa inna lisaanahu yagtarifu laka bima fi qalbi mu ne yàlla daa def xol yi mel ni cin làmmiñ yi mel ni ay cumwaar mu ne li nit denc ci xolam làmmiñam moo koy génnee ba nit ñi xam ko nit ñi dégg ko mu ne moo tax bu nit di wax na nga déglu la muy wax du dara kàddu yooyu du dara lu dul la nekk ci xolam même naafiq yi gën a mën a nëbb li nekk ci seeni xol gën a mën a wax lu wuuteeg li nekk ci seeni xol lu mu yàgg-yàgg bu leen borom xel dégloo seen làmmiñ dana mos a feeñal li nekk ci seeni xol Ibnul Qayyim leeral wax ji ne li Yahya ibnu Muaz bëgg a wax mooy ni la sa làmmiñ di wone cafka ñam boo ko ci tegee mu won la cafkaam noonu na lay wone cafkay li nekk ci xolu nit lu mu yàgg-yàgg déggoo wala fi yàgg wax ne ku wax feeñ kon loolu jokkaloo la bu nekk tam ci diggante xol ak làmmiñ allahuma tahhir qulubana wa saddid illahuma alsinatana wa aslih illahuma amalana ya arhamar rahimin
alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. mbokk julit ñi, bokk na ba tey ci li lislaam jàngale ci jokkaloo bi nekk diggante xol ak làmmiñ mooy dëgg la xol làmmiñ mooy tibbee li ci biir xol di ko génnee nit ñi di ko xam, waaye tam li làmmiñ yàgg di wax ci ay kàddu lu mu yàgg-yàgg dana toog ci xolam am fa place nekk fa ngëm-ngëm wala mu nekk fa jikko. ni làmmiñ di génnee li nekk ci xol di ko génnee ci biti, noonu lay jële ci biti ay mbir di ko saxal ci biir xol. gis nga lu làmmiñ yàgg a wax, moo xam dëgg la moo xam ay caaxaan la, day mujjee toog ci xol nekk fa jikko nekk fa melokaan. te bu toogee ci xolam rek ay cëram moom ci ginnaaw xol bi lañ topp. gisoo yàlla wax ci alquran ne yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. yéen ñi gëm yàlla fexe leen ba seeni làmmiñ ngeen ci wax wax ju jub. wax ju jub mooy wax joo xam ne rafet na, wax joo xam ne dëgg la, wax joo xam ne lu baax la, wax joo xam ne tudd yàlla la. nee na dee leen ko wax ci seen làmmiñ. xam nga lu mu ci teg mu ne yuslih lakum a'malakum. su ngeen rafetalee seen kàddu rek baaxal ko, nee na yàlla dina leen rafetal seeni jëf. kon meññantalu wax ju rafet, njariñu wax ju rafet ji ngay wax ci sa làmmiñ, ndeke mu ngay jëmbat ci sa xol ay jikko yu rafet, di jeexital ci say cër pour say jëf mën a rafet. moo tax yàlla ne wax leen wax ju jub ju rafet, yàlla baaxal seeni jëf. te baaxal na seeni jëf mooy baaxal na seeni jëmm. fii ngay bàyyee xel njariñu tudd yàlla bu bari. benn boroom xam-xam bu yàgg dafa doon wax ne xol dafa mel ni ab tool. mu ne garab ya fay sax mooy kàddu yi làmmiñ di wax. kàddu yi làmmiñ di wax ay garab la yu muy jëmbat ci xolam. bu dee kàddu yu baax la ma ngay naatal xolam, bu dee kàddu yu bon la ma ngay lakk xolam, di ko bekkooral, di ko wowal, te nit ki du ko yëg. lii moo tax tudd yàlla gaaw ci defar nit, gaaw ci baaxal nit, gaaw ci defar xolu nit, gaawit ci yar doomu aadama. ndax sansu tudd yàlla yooyu muy def day toog ci xolam di fa jeexital. kon loolu beneen jokkaloo la ci diggante xol ak làmmiñ. nit ki nag day xëy rek di wax, defe ne wax ji day génn dem, te fekk na génn na nit ñi dégg ko, waaye am na lu mu bàyyi ci sa xol. bu dee lu baax la am na lu mu fa bàyyi, bu dee lu bon la am na lu mu fa bàyyi, ak kàddu gu mu mën a doon nag. mbokk jullit ñi, taxawaay bu gaaw bi ci solo xol ak làmmiñ ci nit, ak leeral relation bi nekk seen diggante, nit na ci jële ay njariñ. bokk na ci njariñ yooyu mooy kenn ku nekk bàyyi xel ci ñaari cër yi, ci defar leen ak baaxal leen ak sellal leen. ndax ñoom suñu baaxee nit ki baax, suñu bonee nit ki bon. kon tey ci tey ku nekk li ngay fas ak li ngay gëm ak li ngay xalaat ci sa xol dee ko bàyyi xel, waaye li ngay waxit ci ay kàddu dee ko bàyyi xel. ndax sa jëmm dafay wommatul sa làmmiñ ak sa xol. ñaareelu
njariñ lu ñuy tiiree ci jàngale lislaam yi mooy nit sàmm bu baax ay kàddoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne inna al mar'a la yatakallamu bil kalima laa yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam abada ma bayna al mashriqi wal maghrib. nee na nit dinay wax kàddu goo xam ne du ci bàyyi xel, da koy xeeb ci kàddu gu bon, mu ne kàddu googu mooy waral dugg safaraam ci pax moo xam ne moo gën a xóot diggante penku ak sow. kon nañu xool bu baax sunuy kàddu xam ne day jeexital, day def ay effet ci sunuy comportement, di def effet ci sunuy jikko ak sunuy dundin, waaye di def effet ci sunu diine. bokk na ci li ñuy jariñoo ci waxtaanu mel nii mooy nit di dimbandikoo làmmiñam pour defar xolam ci tudd yàlla, ci wax lu baax, ci digle lu baax, ci tere lu bon. na am yooyu bu yàggee répété wu ci làmmiñ, xol mën na cee selle, xol mën na cee sete, xol mën na cee baaxe. kon dimbandikool sa làmmiñ ci defar sa xol. waaye tam bu la làmmiñ tëwee njubam tëla, nee na nga demaat ci sa xol feesal koog ngëm yàlla, feesal koog bëgg yàlla, feesal koog ragal yàlla, feesal ko ak yéene nit ñi lu baax. yooyu tam bu yàggee ci sa xol dina la defaral sa làmmiñ. loolu moo tax boroom xam-xam yi di nirole xol ak làmmiñ, seen relation di ko nirole garab ay bànqaasam ak ay reenam. reen yaa ngi ci biir ñooy xëccee ndox moo xam ne ci suuf si bànqaas yi moom la ñuy dunde, di ko màgge, di ko njoole. waaye bànqaas yooyu nekk ci kaw it ñooy xëcc aw naaj bi reen yi soxla, ñoom bànqaas yi ñoo koy xëcc di ko jox reen ya. gis nga mottalante boobu nekk ci diggante reenu garab gi ak bànqaas yi mooy rek mottalante bi nekk ci diggante xolu doomu aadama ak làmmiñam. na nit bàyyi xel ci ñoom bu dee dafa am ay comportement, ay jikko, ay melokaan yu ko neexul, na xam ne ayibam yépp mu ngi commencé ci làmmiñam ak xolam. na defaraat xolam, jubbantiwaat ay kàddoom, li ko jaaxaloon ci jëmmam ci ay jikko yu ñaaw ak ay comportement ak ay jëflante yu ñaaw, loolu dana mosa deñ. bokk na ci li ñuy jariñoo ci xutba mu mel ni xutba bii mooy ne ku sàggane xolam, lu la neex xalaat, lu la romb nga gëm ko, feesal ko ak ay jikko yu bon, coxor, ñaaw njort, rëy, feesal sa xol ak jikko yooyu ngir yitte woowoo sa xol, sa làmmiñ nit nga fecc ko, doo contrôler sa bopp ci li ngay wax. nee na ñaar yi ku ko def sa àdduna dina yàqu, sa diine yàqu, sa àllaaxira yàqu. il faut nit bàyyi xel ci ñaari cëram yii, rawatina làmmiñ. li ngay wax laajal sa bopp ndax lu baax la walla lu bon bala ngaa wax. laajal sa bopp ndax lii li ngay wax day defar walla day yàq. laajal sa bopp bala ngaa wax ndax lii may wax dëgg la walla du dëgg. laajal sa bopp bala ngaa wax ndax lii may wax wóor na ma walla wóoruma. laajal sa bopp bala ngaa wax ndax lii may bëgg a wax sama yoon a ngi ci walla sama yoon nekku ci. yii day soo koy teg sa kanam toujours bala ngaa wax sa kàddu, yàlla mën na laa dimbali ba du la indil problème mu àdduna, du la indil problème mu àllaaxira. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne
na ngeen bàyyi xel ci seen làmmiñ. Muaz ibnu Jabal ne ko yonent bi kon ñun li ñuy wax yàlla dañu ciy àtte ëllëg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla na nga dee Muaz. wax la bu ñuy wax ci ku wax lu yéeme, laajte lu bizarre. mu ne ko Muaz xanaa xamoo ne ginnaaw bu nit gëmee yàlla amul dara lu ko mën a dugal ëllëg sawara lu dul ay kàdduy làmmiñam. ñi gëm yàlla ña cay dugg sawara ëllëg ña ca ëpp seen kàddu seen làmmiñ moo leen fay dugal. mbokk jullit ñi, commencement mbaaxu nit, commencement tegu nit ci siraatal mustaqim, fi nit di commencé pour am cër ci yàlla mooy fi mu commencé sàmm kàddoom di sàmm làmmiñam di xam la mu cay wax. allahuma tahhir qulubana wa zakki nufusana wa saddid allahuma alsinatana wa aslih allahuma ahwalana wa a'malana ya rabbal alamin. qumu ila salati yarhamkumullah.